ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. tey la jëpp jëf ju koy defal boobu bu ñu bëggee mu am ko faaw ñu sellal te nañu xam ne yi suñu borom subhanahu wa taala lam digaloon yonente ya digal ko nit ñu njëkk ña mooy ñu jaamu ko te sellal jaamu ba wax na ci alquran wa ma umiru illa li ya'budu llaha mukhlisina lahu ddin digaluma leen lu dul ngeen jaamu yàlla te ngeen sellal jaamu bi dañu xam ne jaamu yàlla yëpp wala jeneen jëf lépp mooy jaamu yàlla jullit jëf jëpp jaamu yàlla la war a doon jëpp jëf yoo xam ne jullit bi ñu ngi koy def na ca laytaay ak sellal nag li Sëñ Tuubaa waxee lu jafe la ci mbir ndax doomu aadama dafa am lu ko tënku lu lëkkoo ak bakkanam yu koy neex yoo xam ne bu sañoon buy def lu baax ñëpp danañ xam ne diw sàngam def na lu baax loolu nag ak ngistal bokkul yow bëgg bi ngay bëgg jëf ju baax di ngay jëf jullit ñëpp nit bu baax ñëpp xam ko da nga ci fexe ba la nga cay jublu mooy ñu roy la ca te yàlla tax boo bañee mu yàqu waaye su fekkee bëgg gi nga bëgg doomu aadama yi gis say jëf da nga cee bëgg ñu teg la ci barab buñ la tegutoon wala ñu jox la worma ñoo xam ne jëf sàngama ko waral dalal di yëg ne jëf ja mi ngi bëgg a am yàqu ci biir téere yi dañuy nekk li benn xew-xew bu amoon ci diggante benn buur ak ñi ñiir buur bi suñu borom subhanahu wa taala da koo defal xéewal mu ne li muy fas yéene mooy defar jàkk woo mbooloo mi ñu teew mu ne leen jàkk jii ma fas yéene defar yëkkatiloo ma ci nit lenn tegloo ma ci lenn lépp ci sama coobare bopp laa koy defee lépp ci sama doole bopp laa koy defee ak sama alali bopp daal day tëkku ci mboolem koo xam ne loolu yi mu diglanteeg yow teggi nga ko suñu borom dogal mu liggéey jumaa ja nam gën a selle nam gën a rafet ba jamonoom gisuñ lu mel ni moom ci sellaay ci rafetaay ci rëyaay waaye la ko yàqal mooy ba mu noppee dafa bind lu turu moom buur bi ci buntu jàkka ji yàlla dogal mu tëdd guddi gént ay malaayika jóge ci kaw asamaan wàcc ci suuf xar turu bi mu bindoon ci buntu jumaa ji bind ci turu soxna su màggat su dëkkal ci dëkk bi nekk mu yeewu loolu xaw koo jaaxal lool mu woo aw nitam yabal leen ne leen dem leen ca jumaa ja ma liggéeyoon ngeen xoolal ma ba xam la ma fa defoon mooy sama tur ba ndax ma nga fa ba tey ba ñu ñëwee ñu ne ko waaw tur ba ya nga fa ba tey mu ne kon baax na xañ na kon gént la woon mu defaat ko ca ñaareelu fan ba gént ga deme woon ca bu njëkk ba mu delluwaat yabalaat nit ña ñu dellusiwaat wax ko lañ ko waxoon ne ko soo tura fa nekk ba tey ca ñetteelu guddi ga mu géntaat lu demee noonu ay malaayika wàccaat ñëw fi mu bind aw turam ñu fal ko def fi turu soxna su màggat su mu dëkkal ca dëkk ba su xaw a ñëw doole ginnaaw yàlla dogal ni gént na ko ñetti yoon gis na ne xam na turu soxna si mu yónnee ñu wool ko soxna si mu ñëw soxna si ñëwee mu teewal ko laaj ko ne ko jërut ngay tiit ci sa bopp boo ma waxee dëgg du am yenn lor yu bàyyi ko ci man jëm ci yow dama lay laaj ndax liggéey bi ma doon def ci jumaa ji la cee am dara soxna si ne ko man de bi ma rombee ci liggéey bi dama faa romb daaba ci doon sax ndox mi di ko andi ci liggéeyukaay waaye jamono ji ma koy romb dafa laxasu ba mënta jot ndox mi ma am ak ñeewante ne naa xool
teqarti wala naa ko fexe ba dindil ko fi mu laxasu ngir mu mën a jot ndox mi naan te yàlla tax bi ma ko defee ca loolu laa yam ba mu tàmbalee naan laa ko romb rek nee na buur bi ne ko kon yow sa jëf ju ndaw jooju nga xam ne da nga koo def rek sellal ko te yàlla tax ci la yàlla fayee yoonu jumaa ji kon mbokk yi bu kenn xeeb dara ci lu baax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko wax liñ ciy jàngate muy jëf lu mu rëy rëy yéene rek moo koy defar jëf lu mu tuuti tuuti yéene rek moo koy defar kii jëf lu rëy nag boole ko yéene ju sell lu yem ak kii jëf lu ndaw boole ko yéene ju sell Yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla ne woon na ko yéene ñi nga xam ne dañoo dugg ci l'islam ginnaaw Fathu Makka ñu yem ak ñi dugg ci l'islam ba l'islam di tar ngir ñu samp ko képp koo xam ne man nga sa kàttan toll na ci nga mën a def lu ndaw loo xam ne sa doole ci sa wàllu kàttanu jëf sa wàllu kàttanu man foo gën a toll na nga ko def te yàlla tax sellal jëf mooy waral suñu borom nangu ko Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne laa taqsidanna gayra rabbi tawli fi kulli sa'yin maa kulli taw sëñ bi nee na mi ngi ñuy dénk lépp lu ñuy def dañ fexe ba sellal suñu yéene te buñ ci jublu lu dul yàlla lakinna daa tariquhu mutawwal ala al-ali salikuhu muawwal mooy nag lii dafa doon lu xaw a jafe mooy li ma waxoon doomu aadama dafa dugg tànk dafa ragal ku ko ŋàññi waaye loolu bu mu tee rek booy def nga jiital ci say jëf suñu borom subhanahu wa taala sellal ko te jëmmam tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko waxoon saxaaba yi hijr maanaam gàddaay bi li muy diis metti neewoon na képp koo xam ne dafa gàddaay jóge Makka dem Madina wala mu jóge beneen dëkk ñëw Madina fekk si ko bi te la tax mu def ko alali àdduna bi bëgg la wala leneen nga xam ne loolu dana ko am waaye da ko weesu mu dellu wax ne Madina gii ñu nekk inna bil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al marad mu ne leen suñ gàddaay yi ñuy def nit ñi xeex yi ñuy def ci islam da ngeen xam ne bépp xeex bu ngeen def yéen saxaaba yi ànd ak man am nañu tëdd ca Madina ñoo xam ne dañu bokk ak ñun yool biñ ci am ndax yéene ju sell dañ am ci liggéey yàlla waaye mënuñu ko kon rawatina ci weeru koor bi ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dafa dogal ñu doon ay kilifa ci ay nit yoo xam ne dañuy liggéey ci fu mbooloo di daje ñu ngi leen di wattandikuloo li nga xam ne xew na ci jamono muy xotti war may weeru koor loolu ñu jarab bàyyi xel la ñu doy waar mbokk yi jullit bi xam ne day liggéey ci wàllu jënd ak day liggéey ci wàllu toggal nit ñi ñuy jëfandiku mu koy jaay li gën ci moom mooy bu weeru koor ñëwee bu mënta soppi la muy jaay na soppi waxtu waaye bëccëgu weeru koor nga ubbi sa barab boo xam ne dañ fay togg ak togg di ko jaay nit ñi di fa dajaloo di ko jëfandikoo te nga leen koy def lu jar a bàyyi xel te lu jar a sellal la te yàlla tax doomu aadama du bàyyi dara te yàlla tax lu dul yàlla weccil na ko lu gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko innaka lan yadaa shay'an lillahi azza wa jalla illa baddalahu llahu laka bihi ma huwa xayr doo bàyyi dara te yàlla tax lu dul suñu borom dana la ko wecceel leneen lu gën loola kon buñ mënta bàyyi ndax liggéey la dañ cay daan seen doole nañu bàyyi xel bëccëgu waruma ci bëccëgu weeru koor bi am bëccëg yi nga xam ne bis yi am nañ ko ci weeru koor ba ci topp mooy julli ji nañu bàyyi xel yi nga xam ne ñu ngi koy dawal ci télé yi ci waxtuy weeru koor yi mbokk yi woor ba ngoon jot
ñu andil la théâtre boo xam ne la muy wax lépp dalay sabooteel sa jëf ci nga doon jëf ñu wan la kilifa ni la suñ ndàngam ak koor gi mu tàmbali nga ñor ne suñ ndàngam bu tàmbalee koor gi dalay wan lu la gën a xememloo koor lu la gën a xememloo jàmm yàlla suñ ndàngam moom yi ba mu tàmbalee ci biir moom ni muy woore nga gis ko ci bëccëg gi mu wut lum sex wala mu wax kàddu yoo xam ne ab jullit du ko wax ci ndigalu yàlla mbokk yi koor suñ borom dafa dane dama leen koo jox bëgguma ci yéen sonal leen yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra wa li tukmilu al iddata wa li tukabbiru llaha ala ma hadakum yi tax ma defal leen ko mooy gindi gi ma leen gindi jële leen ci lëndëm andi leen ci ak leer laa bëgg mu màgg ci yéen jullit ñi ngeen xam ne yàlla defal na leen lu rëy ngeen màggal bu leen kenn ci yéen bu nangu amul liggéeyam xam ne nit kii mënu koo def na mu ko war a defe da koy foye mu jël loola jox ko dégg koo lu tax ñu koy nangu suñu diine waruñu ko cee nangu suñu diine dañoo war a gënal suñu lépp ñu war a bañ képp ku ko nar a yàq wala képp ku nar a jëm ci loo xam ne da koy sabooti wala mu koy suufeel ndax yow mag ni boo xamee ne woor gi lu war lu war a sellal la ndax gone gi seetaan xam na loolu ndax du jeexital ci moom ëllëg muy doyadal lislaam lu jar a bàyyi xel la nañ ko bàyyi xel te it nañu xam ne rek jëf moom loolu yëpp ngir mën a sellal jëf rek moo koy waral gis bàyyi xel yu sew yi nga xam ne dañ ko bàyyi xel waaye lu mën a yàq jëf yi Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu dane wa kun xarisan ala al ixlaas fi amali waxsha al maraina turran xawfa niiraani waltaku inda mulaqaatin lahum abada kama yulaqa usuudan batna widaani kam aamilin amalan yarju ljazaa bihi yawman bihi llahu yujzi kulla insaani wa laysa yajzi lahu shay'an siwa nadamin sa'ya riyaa wa tarku sa'yi sayyaani sëñ bi nee na ñu ngi ñuy dénk nañu sellal suñu yéene ci lépp lu ñuy jëf sellal jëf-jëf te ñu ragal ngistal ak lépp lu mën a yàq jëf nee na doomu aadama bëgg gi muy bëgg tagg yëpp na fexe ba ci jëmmi boppam mu am fulla ji toll yi yëpp lépp jëpp jëf ji muy jëf mu fas yéene dara bañ ko ko yàqal du ngistal du tagg yaa def nangam bu mu tax sëñ bi nee na bëri na kuy jëf ëllëg yowmal xiyaam mu tey yaakaar pay yàlla fay dama naa deme noonu bu fekkee jidalu ci yéene ñu sell nañu sellal yéene yi te yàlla tax dañu xam ne jëpp jëf ju nit jëf yàlla am na fayam te dana ko fay wa axiru daawaana